أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barke Borom Tuuba kon ñi ngi newoon ci téere bii di Tanbihul Mar'a doon wax lu aju ci soxna su baax kon soxna yi war nañuy janeer waxtu wu ne ku mel ne maam jaara busa way jiru sëriñ Tuubaa xaala lahu laahu maxtaara lahu kii roy teef ci mboolem jigéen ñi ndax laata muy am boroom kër mokkal na alxuraan jàng xam-xam mokkal dalaa'ilul xayraat daan naa fi la guddi gu ne ak di teel a jug doonoon ku mën a muñ am na bis muy bëgg a taw fekk am bant bu boroom këram doon samp ba taw ba soobee mu ne ko téyel ma lii mu téye ko boroom këram dugg ca néeg ba fàtte ko fa ba fajar mu nekk fa ba boroom këram génnee di jàpp gis ko mu laaj ko loo fi def mu wax ko mu ñaanal ko ñaan gu rëy wax nañ ne biñ ko ne dañ lay bëgg a jox koo xam ne ab jàngalekat la daa ubbi ab kaamil yam ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatima annabiin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima mu wax ne bu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nekkutoon ki tëj buntub ak yonent danaa fa sëy ba jur fa ab yonent wax nañ ne mook soxna Anta Njaay mas nañuy waxtaan soxna Anta ne ko danaa fi jur ab jant insha allahu taala mu ne ko bu subaa danaa la tontu ca suba ga ba ñuy waxtaan mu ne ko danaa fi jur asamaan te xam nañ ne asamaan moo ëpp jant ndax biddiw yi ñoo ëpp jant te ñi ngi ci asamaan si te sunu boroom lum rëyal loola yaatu na ndax du rëyal lu rëyut te moo ne wassamaa banaynaaha bi aydin wa inna la muusi'un boo seetloo wax gi soxna si wax bu subaa danaa la tontu du dara lu dul ay teggin ndax lim ko tontu xamoon na ko bi muy wax ak moom waaye delloonte ay kàddu yu tegaloo daa bari li muy sabab werante lool te loolu jigéen ñi mën ko loolu léegi ba tey am na bis boroom këram di ko toggaloo dara ci ak guddi fekk mu taw ba sëwét amul matt mu xar ak gaalam def ko matt waaye boo seetee àqi boroom kër daa diis lool ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wax na ne law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu nisaa an yasjudna li azwajihinna lima jaala allahu lahum alayhinna min alxaq rawaahu abu daawud loolu mooy bu ma doon digal kenn musu jootal kenn jigéen laay digal musu joodal boroom këram ngir li ko war ci ay àq ci moom ba tey nee na sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama a'zamu nnaasi xaqan ala almar'ati zawjuha wa a'zamu nnaasi xaqan ala arrajuli ummuhu rawaahu alxaakim an Aïcha te loolu mooy ki gën a rëy àq ci jigéen mooy boroom këram ki gën a rëy àq ci góor mooy ndeyam kon soxna jaara yal na yàlla yokki leeram loolu la xam ba tax na loolu mu doon def mu koy def ba tey suba gu jot daana toggal boroom këram ab laax am bis mu am fu muy xëy teel a jug lool tàggu soxna si mu ne ko doo xaar laax bi mu ne ko baax na dama lay bañ a sonal waaye bi muy waaj soxna si togg na fi ab laax ba dem di ko jox fekk ko mu yéeg ca kaw fas wa mu bañ koo dëpp daa di topp ci gannaaw fas wi di dox ba mu àgg fa mu jëm bañ dalal ko cim néeg mu dugg fekk ko fa jox ko mu laaj ko mu wax ko ni mu def mu sant ko bu baax kon melo yaa ngi noonu yéen jigéen ñi gis ngeen soxna si ni mu gàttewu fen nga xam ne weesuwul fanweeri at ak li ko yàlla sunu borom may war na ci jigéen ñi tamit ñuy xalam ku mel ne soxna Anta Njaay royuteef la ku baax la ku am diine la ku tabe la ku ñàkk kiñaan la ku yeewu la ku bëgg lu baax la ku laa biir la ku mën a muñ la wax nañ ne dikkuk soxna jaara ci kër sëriñ maam moor moo ko sabablu ndax moo wax sëriñ maam moor gis naa jigéen ju baax ju am diine danga ko war a jël mu ne ko dama yorul dara mu ne ko
damay jaay samay takkaay jox la nga def ci noonu la jaar ba jël soxna jaara. ba tey soxna Afsa rakki Xaadima Jaxate Kala soxna Anta Njaay moo sabablu ak dikkam ci kër Mamor Anta Sëli te lii di lu jafe ci jigéen waaye seet gim seet yàlla sunu boroom ak ëllëg tax na yu bari yomb ko. ba tey moo digaloon maam Cheikh Anta mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu loolu di ak yewwam akuk bëggam lu baax akuk laabiiram akuk ñàkkam ki ñaan. yal na yàlla dolli seeni leer ci barke borom Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. kon ñu yamandi foofu ci xaajum ñeenteel bi ci tanbihul mara.